xañ nga nu mbër mu làq cër ci ñetti waxtu lañ ko muur jébbal ko yàlla ngeen ji buur fa pegg ba yembala wéer walam galeer ya faf ko wër bis bile lañ robuk cofeel képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zara. bismillahi rahmani rahim. xaala alfaqiru ahmadu man shaykhuhu muhammadu allah rabbi ahmadu ala jami ma qadar. xaala alfaqiru ahmadu man shaykhuhu muhammadu allah rabbi ahmadu ala jami ma qadar. inna lillahi la waxoon inna ilayhi rajiun tiis wi le raw na yewe yoon rongoñ yi dootu gaaw a fer. inna lillahi la waxoon inna ilayhi rajiun tiis wi le raw na yewe yoon rongoñ yi dootu gaaw a fer. Seex Mustafa sëtub Xaadim salili saalihil karim rëddloo na xol yi ñëppalum kenn mën la xayma wi naqar. demam gi raw na wépp tiis wallahi dun ko gaaw a miis naw yépp dong na xol yi fees fu ndeete raase soosa gor. murid yi ñëpp a ngi gëlëm kenn man la téye ab xolam doo xamme benn xar kanam kenn mën la nangu mooma mbir di béer lu jiitu takkusaan la mawtu dellu jooru saan mu jël si waa juréy cosaan tanamp yaare weeni ngor fukki ak juróom yu topp yaar ci aw baraxlu mbir ma gaar wam tasiya bari xabaar xañ nga nu mbër mu làq cër ci ñetti waxtu lañ ko muur jébbal ko yàlla ngeen ji buur fa pegg ba yembala wéer walam galeer ya faf ko wër bis bile lañ robuk cofeel ku ñépp yee néewoon mu beel. rob nañu wilaaya rob nga neel rob nañu xam-xam ak defar rob nañu waa ju sopp daam doyloo ko def ko muy imaam ku am ci Bàmba saami saam te mës la bàkku mës la wor moo sax ci jaamu yàlla buur te mës la laal halali buur du jël lu dul halal ju leer du jëw du lor du yàq der. tabam nga kenn du ko xiyaas wegoom nga tax na fum ne jaas xol yi purat mani xaraas kenn du ko muñ ba di ko ber. lamoona tey aku wegeel xolam ba feesan ak cofeel te mës la daw ku koy fexeel wutul njariñ daw li lor. doktoor du xam ci moomu yoon kenn mën la tax mu wàcc yoon wutul dawul soppeeki noon du rot ba wóolu ab jibar du takki ndomba mës la waaj bay hubbi sa faray galaaj déefu ko yab ba di ko ñaaj fum jekki saama nday badar. xasida yaaki alxuraan la jàpp def ko kerkeraan mu wutu lekk wutu naan te dàq lépp ndënd ñor. wakiir lu gi mu nekke woon te sax ci moo nu jaaxaloon
loola waral lu ko daloon buy jàng loola daldi wér moo neex a fekk cib jotaay ku sopp daam mu ne la kaay teral la fat la def la waay woona ma fat ma fan yu tar léeg-léeg mu tàng mel ne taal léeg-léeg mu dal cey yooya xaal waaye ku sopp Bamba daal doo gis ca waaja jenn lor tawran yura alal jalal wa taaratan alal jamal talum daloo ci gani xaal du tee kamal ga daa ko dar cey la mulam ci mbooti biir te boole koog xam-xam bu leer jaaxal na foo réyee fa keer jommal na fóore yi ko wër xam-xam ba romb nay xaraf day way arab te du tërëf dug ak du runge mbaa mu raf du bi ab téere di yër xam-xam da ko joxoon na sam mu faf ko def ni aw fasam fóore la fànn góogësam day mel ni moo ca dib gawar daa mel ne Bamba daa salab leerug fasaa hatul arab taxañ ko dal ko ko xalab mu di ca way di ca wesar daa mel ne daam dafa taxañ mboolem ngëneel yeddi fi xeeñ rët ko fa moom ba duutu foñ lëmbër ya daaraasi la for mu jekki mel ne ab janeer leeram ya jolli mel ne weer jantum njolloor la duñ ko yiir soo am nga far na gépp ker tay xol bu nekk yëg na weet worom cofeel yi ñëppa tiit lampub cofeel ba daa fi niit fadduna baada dootu bar mbàkkeng bu soobe ñëppa jooy mbaa kol ña xànd na ñooy fuñ dee teraase mooma kuuy fuñ dee teraase mooma mbër toppoon na bàyyi jiitu woon war mal magam ya fi newoon xamul ci Mbàkke benn noon joxoon na ñépp seeni cër man yéemu naa ci ak tabeem te yéemu naa ci taalubeem ak na mu fonke wóllëreem ak na mu mel ci ak defar di fa si sëy di nu sanal jox nu tëdda wunu sonal te deeti man di ko fenal duma la wax lu dul lu wér maye na suuf maye xalal maye na ay wataakilal te jox na ñuy yéreem nu sol maye na ay kër ak i jur ab ki alayhi fil mada ma ala gayza man hada laysan yasuudu man ada wa kaana man jan wa wazar abki alayhi fil mada ma ala gayza man hada laysan yasuudu man ada wa kaana man jan wa wazar ci Yàlla googa mbambulaan fuñ deeti dëkk ay bagaan mu di ko duy nu dëkke naan ba sunu xol yi dootu mar ci Yàlla goo gëlëg njaloor fuñ deeti laqatoo ka góor fuñ deeti raase xonti leer te Mustafa faddu ne mër yow Mustafa teewoon nga toog di nu dëfal ban mën a foog li xew nga door rëdëddu boog mbetteel mi tar na gépp tar yow Mustafa teewoon nga waaj waaye nga daldi topp naaj potox lu dem nu di la laaj kenn mën la xam naka la mbir cofeel gi nit ñi am ci yow tax na lu dul xabaar yiw kenn du ko foog mukk ci yow ndekete fas nga li nga nar waaye du teema di la jóor aw kañ tanaa la yaa di góor jàmbaar ji yaa di gar bu góor waane wi yaa reyug defar diggante Mustafal Karim
ak mbër ma Saalihul Xadim sa dalwaay bi jar na yéem yelloo nga Mbàkke booba tër diggante Mustafal Karim ak mbër ma Saalihul Xadim sa dalwaay bi jar na yéem yelloo nga Mbàkke booba tër jëf nga fi jëf yu dee fi yéem jafal nga xol yi dootu giim yaa sopp Ahmadul Xadim dem nga nu des di la nafar dem nga nu des di la xalam di taasu nag ci say ngërëm te di la kañ ba fa nga jëm ngir say jaloore dootu far dem nga nu des di la xalam di taasu nag ci say ngërëm te di la kañ ba fa nga jëm ngir say jaloore dootu far subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin marsiya bi sëriñ Ahmadou Bass moo ko def mu jëm ci sëriñ Moustapha Saleh. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf